بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu émission bi di njàngale mag ñi ba tey ñoo ngi ak yéen ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké Khadimu Rasul bi ñu wooyee Qurratul Hayni bi jàll kon jàngale woon nañ ci noddu ak li koy tax a wér ak li koy tax a maanaam mat dégg nga ak naka la ñuy noddi tey nag mu ñëw wax yi nga xam ne sopp nañ ko ci ak nodd wala yi sopp nañ ci ko dégg mënoo sopp nañu ko dégg koy nodd mu wax la muy wax ba ca ashhadu anna muhammadan rasulullah ju ñaareel ja bu ko defee bu yëkkatee kàddoom wax ashhadu an la ilaha illallah nga wax raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyan wa rasula bu waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah mu wax marhaban bi habibi wa qurrati ayni sayidina muhammad ibni abdillah sallallahu taala alayhi wa sallam bu waxee hayya ala salaam mu wax marhaban bil qaa'ilina adlan marhaban bis salaati wa ahlan wa sahlan bu waxee hayya ala al falaah mu wax la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim bu waxee assalaatu xayru min an-nawm mu wax sadaqta wa barirta wa ahsanta bu nodduga daanoo mu wax lii allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tammati as-sadiqati an-nafi'ati was-salati al-qa'imati ati sayyidina muhammadan sallallahu ta'ala alayhi wa sallam al-wasilata wal-fadilata wad-darajata ar-rafi'ata wa ba'athahu al-maqama al-mahmuda alladhi wa'adtahu rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina 'adhaban nar rabbana innaka man lin-nar faqad aghzaytahu wa ma lil-zalimin min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. bu ko defee bu agsee foofu mu daal cee teg daan la ilaha illallah wahdahu la sharika lah teg ca kullu shay'in halikun illa wajha allahumma teg ca allahumma anta alladhi mananta alayya bi hadhihi shahadati wa ma shahidtu biha illa laka wa la yataqabbaluha ghayruka minni allahumma faj'alha li qurbatan indaka wa hijaban min narik waghfir li wa li walidayya wa li kulli mu'minin wa mu'minatin bi rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir. mu daal ne loolu ku ko def dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te dana tabbe àjjana te deesu ko xisaab buy tabbi dégg nga waaw dafa wax ne sopp nañu képp koo xam ne yaa ngi dégg ak nodd nga xam ne yow moom yow noddoo waaye dangaa dégg ak nodd ñuy nodd kii nodd bu waxee allahu akbar bu njëkk gi dangaa war a wax yow tamit allahu akbar bu ko defee moom bu waxaatee allahu akbar nga daal di wax yow tamit allahu akbar bu ne ashhadu an la ilaha illallah nga yow tamit nga daan ne ashhadu an la ilaha illallah bu daal di bu waxee daan na waat ashhadu an la ilaha illallah yow tamit nga waxaat loolu mu daan ne ashhadu anna muhammadan rasulullah yow tamit nga wax loolu mu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah yow tamit nga wax loolu léegi bu yëkkatee kàddoom daan ne ashhadu an la ilaha illallah foofu dañoo bëgg yow nga daal di wax daan ne raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyan wa rasula su waxee lool mu daal di waxaat ashhadu an la ilaha illallah nga waxaat lii ma la wax bu ko defee bu jàllee daan ne ashhadu anna muhammadan rasulullah nga daal di wax sama xel daan ne marhaban bi habibi wa qurrati ayni sayidina muhammad ibni abdillah sallallahu taala alayhi wa sallam mu daal di waxaat ashhadu anna muhammadan rasulullah nga waxaat loolu ba tey yow tamit bu nee nag ashhadu an bu ne hayya ala salah bu ne hayya ala salah nga daan na marhaban bil qaa'ilina adlan marhaban bis salaati wa ahlan wa sahlan bu ko defee mu daal di waxaat hayya ala salah nga waxaat loolu bu ne hayya ala al falah nga daan ne la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim bu waxaatee hayya ala al falah nga waxaat loolu dégg nga bu fekkee ne jullik fajar la bu ca tegee asalaatu xayru min an nawmi nga daal di wax bu ne asalaatu xayru min an nawmi nga daal ne sadaqta wa barirta wa ahsanta mu daal di waxaat asalaatu xayru min an nawmi nga daal ne waat sadaqta wa barirta wa ahsanta léegi nag bu ko defee mu daal di waxaat allahu akbar nga wax ko
mu ne waat allahu akbar nga wax mu daan ne laa ilaha illallah nga daal di wax ñaan gi nag nga daan ne sayyidina muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam nga daan ne allahumma rabba hadhihi da'wati tammati sadiqati nafihati wa salati alqaimati aati sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam alwasilata walfadilata wa darajata rafihata wa bahashu almaqama almahmuda alladhi wahatta. léegi nag boo agsee ci waxatta nga daal di tere aaya ji nga daal di jël aaya ji mooy rabbana innaka man tudxilin naara faqad asaytahu maanaam rabbana maa xalaxta ngay commencé rabbana maa xalaxta haadha baatilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudxilin naara faqad asaytahu wa ma lizalimina min ansar rabbana innana samihna munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhlifu al mi'ad. boo yemee ci mi'ad nga daal cee teg daan ne laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah daal cee teg daan ne kullu shay'in halikun illa wajha. boo noppee nga daal cee teg allahumma anta alladhi mananta alayya bi hadhihi shahadati wa ma shahidtu biha illa laka wa la yataqabbaluha ghayruka minni allahumma faj'alha li qurbatan indaka wa hijaban min narika waghfir li wa li walidayya wa li kulli mu'minin wa mu'minatin bi rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir. boo yemee foofu nag la yem Serigne Souhaïbou bi nee na képp koo xam ne noddu nañ ba noppi mu wax lii maanaam nii ma la ko waxee nga defe ko noonu ba nodd gi àgg li ma la wax tamit nga defe ko noonu nee na suñu borom dana la jéggal sa bakkaar yu njëkk yépp dana la jéggal sa bakkaar yu mujj yi nga defagul ci ay bakkaar te defagoo ko sax suñu borom jéggal na la ko ba noppi tamit suñu borom dana la dugal àjjana te du la réglé lii mën naa fonk de dana la dugal àjjana te du la réglé. kon maa ngi sàkku yéen jullit ñëpp ngeen jéem koo man képp koo xam ne du ñàkk ñu jël image bi wala mbind mi bu dee ci arab ñu jëm koo teg ci écran bi bu ko defee ku ko bëgg a xool wala ku ko bëgg kii bu demee ci téere Serigne Souhaïbou bi Xuratul Hayni bu ko fa xoolee ci page 23 dégg nga wala page 24 jàpp 25 dana ko fekk bu ko defee mu jëm koo jëfee bu ci defee temps am bépp rek incha allah dana ko jéem a man kon ñoo ngi ñaan yàlla nangu ko tabarkel ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. badatu bismillahi wa rahmani wa bi rahmin maliki al-azmani fataman sumatul fataw li mustaban sumatul miftaw. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.